أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله نيجي continuer suñu firi alquran ci nga xam ne nii moom lañ sasoo woon suñu bopp ren ñu ko def ci alxamis àjjuma samedi xam naa incha allah ñu ngi ciy cat li suba ak jàmm suñu firee rek daal di addit incha allah waxtaane nañ ci nag lu bëri ci wàllu jot gis waxtaane nañ ci lu bëri bëri ba egsi nañ tey ci liñ tuddee rëbbante tey ay bi yàlla subhanahu wa taala di wax rëbbante yi ñu fi jot a wax comme yëpp nag mooy xeetu kenn yoo xam dañ koy teg ñi nga xamee ne ñoo jëlgati ba léegi ci lañ nekk tey nag ñi ngi ñëw ci wàllu rëbboo. lan mooy rëbboo? rëbboo mooy jëkkër ji wóolutul jabar ji tuumaat ko njaar lan la islam wax ci su ko defee aaya bi ñu suuf Nuur aaya juróom-benn juróom-ñaar juróom-ñett juróom-ñeent ba ci fukk aaya yooyu mooy wax ci loolu. yàlla subhanahu wa taala commencé ko ci ni wallazina yarmuuna al-muhsanaat wallazina yarmuuna azwaajahum wa lam yakun lahum shuhadaa illa anfusahum fa shahaadatu ahadihim arba'u shahaadaatin billah innahu lamina as-saadiqiin wal xaamisatu an la'natullah alayhi in kaana mina al-kaasibiin wa yad'u anha al-'azaab an tashhada arba'a shahaadaatin billah innahu lamina al-kaasibiin wal xaamisatu an ghadiba Allah alayha in kaana mina as-saadiqiin wa lawlaa fadlullahi alaykum wa rahmatuhu wa anna Allaha tawwaabun hakiim. loolu mooy ay yi nga xam ni moom lañ jël tey pour jéem ko faram-fàcce. yàlla subhanahu wa taala dafa wax ni ñi nga xamee ni wala si ñi nga xam ne yarmuuna dañuy sànni tuuma azwaajahum seen jabar ñu sànni tuuma seen jabar ne dañoo njaalo ñoom dañ leen fekk góor wala mu ne doom ji nga xam ne moom la fi indi suma doom juróoma ko ñaar yooyu dafa nekk loo xam ne lu doy waar ci la yàlla di nekk ci kàddu di nekk kàddu bu rëy bu mel noonu gaa yi la ñuy càmbar nan lañ koy àttee su xewee ci diggante jëkkër ak jabar. yàlla subhanahu wa taala ni su fekkee dafa gis ndóog ñeenti nit na oo ñeenti ñooñu ñu wane ni ñoom dañ koo gis te kumbuloowuñ su fekkee nag amul kenn koo xam ne moom la ko gisandoon moom ci boppam ne yàlla subhanahu wa taala di wax kon nan la mooy àtte. yàlla subhanahu wa taala ginnaaw bi nga xamee ni ñun waxtaan nañ ci fan yi paase nit ko xas nit yàlla nee na nañ ko gëtal nañ ko doon juróom ñetti fukki yar bi paase waxoon nañ ni ñaar ñu njaaloo nañ leen dóor téeméeri yar. tey jii dañuy ñëw di wax ni képp koo xam ne tuumaan na jabaram te amul ñetti seede moom itam moom la yàlla subhanahu wa taala indi àtte moo di góor gi xas na ko jabar ci ni ko yow day dem la bett nga njaaloo wala yow day doom ji nga fi indi du suma doom moom la yàlla subhanahu wa taala wax ni kàddu bu rëy boobu su ñëwee lii moo ci sama àtte man yàlla. wala si ñi nga xam ni yarmuuna dañoo sànni tuuma azwaajahum seen jabar bil faahisha ni dafa njaaloo wala mu yakun lahum te amuñ shuhadaa ñu ko seede ku dul moom li nga xam ni moom la oote ni moom la jabar ci def te amul ay ñoo xam ni ñoo ko seede lu dul ñoom kese moom kese la. yàlla subhanahu wa taala nee na kon moom ci boppam dafa nar dañ koy giñloo ñeenti giñ yoo xam ni moo nar taxawaayu ñeenti seede
su ko defee ndax yàlla subhanahu wa taala ni xam nga ni ñu koy defee mooy nañ ko oo ci mbooloo mi jàkka ji ñu teg ko ñëpp fekk mu ni maa ngi seede ci yàlla di géñ ni damaa fekk sama jabar muy njaaru wala doom ji suma jabar indi du suma doom wala ëmb bii suma jabar ëmb jógewul ci ma yaa subhaanahu wa taala ni yooyu kaddu yi diis soo xasee ba jóg kon nañ ñëw su fekkee amul ñeenti seede nañ ko giñlu yàlla subhaanahu wa taala ni dafay giñ ñeenti giñ ni maa ngi seede ni lii nga xam ni moom laa wax dëgg la nga maa ko gis mu njaaloo daal di laaj su wax seede ñeenti seede bu ko juróomeel mu rëbb boppam ni yàlla ko yàlla xalab yàlla ko yàlla rëbbal su fekkee moom dafay fekk su fekkee li mu gis amatu yàlla ko yàlla toroxal su fekkee li mu wax jabaram amut kon yàlla na ko yàlla rëbb yàlla na ko yàlla génn ci yërmande kon mi ngox ñeenti giñ lay giñ daal di dàq wax jooju ni nag maa ngi giñ di seede ni lii may wax dëgg la suma jabar dama ko fekk ak benn góor wala maa ngi seede di giñ di waat ci yàlla ni sama jabar ëmb bi mu ëmbal ma ko wala mu waat ni doom ji mu fi bësit du suma doom su ko seedee nag ñeenti yoon juróomeel bi nag mu ne su fekkee nga xam ne loolu amul yàlla na ko yàlla toroxal yàlla na ko yàlla rëbb yàlla na ko yàlla sori yërmande jabar ji dañ koy oo moom itam mu giñ lu mel noonu ni doom ji ci moom la jóge su fekkee jógewul ci moom maa ngi ñaan yàlla na yàlla mere ko yàlla na yàlla jëppi ma yàlla na yàlla sori ma yërmande yàlla na maanaam rëbbum yàlla tegu suma kaw ni nga xam ne noonu ko góor bi def moom noonu ku jigéen ci def wane nag ni moom lii nga xam ne moom lañ ko tuumaat ci wàllu njaaloo moom njaaloo su ko defee su ko waxee ñeenti yoon juróomeel bi mu ne nag ñu ngi ko sàññee yàlla kon mi ngi ñaan yàlla ko yàlla mere yàlla ko yàlla génn ci maanaam yërmandeem dàq ko su fekkee li nga xam ne moom amut su fekkee li nga xam ne moom la ko ci kër ci tuumaat am yàlla subhanahu wa taala ni nag foofu mooy li nga xamee ni moo ñu tax a jóg loolu nag su xasee am kon ñoom ñaar seen jaan wàcc sëy boobu dañ koy tas sëy boobu dañ koy tas yàlla subhanahu wa taala ne lii mooy li nga xam ne moom la atte ci tuuma boo xam ne jëkkër tuumaal na ko jabar yàlla subhanahu wa taala nag ni daal jeexale aay bi ni walaw laa fadlullaahi aleykum wa rahmatuhu su fekkoon du mbaaxu yàlla ak yërmandeem kon dina gaawtu ñoom niñ gaawtu dina gaawtu gaaw wàcc ci mbugal bi gaaw a atte ca saasa ki nga xam ne li nga xam ne mooy dëgg ñu xam ne kii ku góor kii moo waxul dëgg wala ku jigéen kii moo waxul dëgg yàlla subhanahu wa taala ni te loolu gàcca la ndax dafay leere foofu ni diw mi fenkat la dañ ko koy xoole waaye yàlla subhanahu wa taala ni nag xam naa ni kon dama leen di bàyyi ci sutura soosu comme que kenn ku nekk giñ na waat na ni moom kii doomu waaj la waaj yi waat ni kii du doomam nee na kon dina leen jàpp sàng leen sut bàyyi ko foofu
léegi ñu dem tuubiwaat yàlla subhanahu wa taala nag ni ñàkk att bi mu ko ñàkk att mu teel a leer nga xam ne dañuy teel a xam ne kii mu fen kii fenul nee na ko mbaaxam la ak yërmandeem lu nga ko kon yàlla subhanahu wa taala ne nag dafa leen suturaal gis bu jógee ba tuub ñoo mën a demaat kenn ku nekk mën a siggiwaat ci dëkk bi duñ xam kan moo ci nekk ci dëgg ak kan moo ci nekkul ci dëgg mu nekk atte boo xam ne atte bu maandu la yàlla subhanahu wa taala nii la leerale ci koo xam ne xas na jabaram ci ni dafa njaaloo yàlla subhanahu wa taala nii atte bi lii rek la benn mu indi ñeent seede yoo xam ne ñoo ko gis boole moom wala xamul ay seede ne def ñeenti ngiñam yoo xam ne ba juróomeel bi daf ci rëbb boppam daal di ci ñaan yàlla toroxal ko su ko góor ki defee dañu ëpp jigéen ki laaj ndax li si jëkkër wax dëgg la wala du su fekkee nga xam ni jëkkër ji wax dëgg la di ci mbugal su fekkee nag nee na li jëkkër ji wax du dëgg moom itam fi jëkkër ci aw lay aw dafay waat ci yàlla wala nag ne li jëkkëram wax du dëgg moom njaaloo tey njaaloo ëllëg loolu ci doomu njaaloo su ko defee yàlla subhanahu wa taala ne nag lii mooy atte mu nekk nag mbir moo xam ne mbir mu doy waar la ndax dafay indi jaxasoo ci biir société bi kon xëy na suñu leçon tey dafay gàtt la loolu rek la tey maanaam atte bi gàtt na waaye loolu rek la làmba tey maanaam paquet bi nga xam ne moom la indi moo di daal ñaar ñuy sëy ñu bàyyi xel bu tuuma gaaw buñ gaaw tuumal tamurante parce que mbirum tuumal ci wàllu njaaloo dafa nekk loo xam ne dafa yàq société di yàq famille di kii su ko defee mu ne nag kon ku ci lamiñum rëcc ba mu tuumaal jabaram ci ñaaw njort wala boog ci lu mu teg kooku du ci génne noonu yàlla subhanahu wa taala ne ni mu ciy génne mooy na indi ñeent ñoo xam ne ni mu ko gisee ñoom noonu lañ ko gisee te gis nañ bi rapport bi di am su fekkee yàlla nee na loolu jotul am nag ni moom rek a ko fekkee kon nañ ko giñ loo ñeenti giñ yooyu nag moom moo remplacé seede ñeenti giñ moo tolloog ñeenti seede su ko defee mu giñ wane ne lii nga xam ni moom la wax dëgg la su fekkee du dëgg kon mi ngi ñaan yàlla yàlla na ko yàlla soli yërmandeem yàlla na ko yàlla alal yàlla na ko yàlla toroxal ñu xam ne affaire boobu kon ak lu sérieux léegi su paree dañuy laaj jabar ci ni ko ndax li mu wax dëgg la wala du dëgg su fekkee dëgg la kon dootu amati àtte dañuy yóbbu jabar ci mbëgaliku daal di koy teg li nga xam ne moom la yàlla teg su fekkee nag daf ne li mu wax du dëgg nag sama jëkkër wax du dëgg moom itam dañ naan ko defal ni sa jëkkër giñ ñi nga xam ne moom la sa jëkkër giñ ko muy ñeenti giñ gi soo paree na nga ñaan yàlla teg la rëbb la encore sori la yërmande su ko jaralee moom itam mu def ko kon léegi ki doon atte jana wàcc na léegi daf leen bàyyi ñoom ñaar ñu léegi nag waaye dañuy tas sëy ba te sëy boobu dootuñ ànd def mën a ànd ci ba yemul xiyam ñoom ñaar dootuñ sëy ci ba yemul xiyam xanaa beneen sëy amati su ko defee nag doom ji si juddoo kooku nag duñ ko aj baay duñ ko aj baay ba léegi kon dañ koy compter comme keneen jur ko waaye du baay waaw kon loolu mooy li nga xam ne moom la indoo tey wasalaamaaleykum